borom tatouage bi seen loxo yi bu taaroo bu naayisee moom la muy Pape. Pape ñu ngi lay nuyu. lan ngay wax ci bés bi tey. waaw ginnaaw sant yàlla junni sant suñu ñaari waajur maa ngi sant sama sëriñ suñu Cheikhouna Mbacké bu wér a wér maman en tout cas li may wax ci bés moom mooy que Babacar dafa di koo xamante ne sama mag la sama grand la sama xarit la te bu amee bisam ñëw wax ma ko mun ma lu dul def sama loxo ne ko nañ dem liggéey ndax daf maa woon fulla ak fayda ak jom ak ngor boo xamante ne nii liggéeykat la te man kuy liggéey ku ne dama lay jàpp te ñun Kër Massar dañoo am loo xamante ne nii li fi nekk dafa bari jeune talent yi fi làqatu moom mooy que pour mu wane ni ñun liñ gëm suñu bopp moo tax ñu Babacar li mu def nii dañuy ñëw pour dooleel ko carrément pour ñu gëm suñu bopp damay dégg gars yi naan damay dem HLM damay dem marché Zing damay dem fenn foofu tur baa fa nekk te fii Kër Massar ku fi ñëw seet si marché Jimbo rek di nga bëgg di nga kontaan bu soobee yàlla ndax man Pape Diouf maa nga fa moom wax dëgg fa ak samay rak comme sama apprenti Mati ak sama rak Pape Sam bi ma bokkal ndey ak baay ñu ngi ciy liggéey saa su ne te bëgg naa ngeen dox ngeen def jéego ngeen ñëw seet si ñun waa Kër Massar ba marché Jimbo boobaa da ngeen bëgg di ngeen kontaan. numéro téléphone bi 77 la 021 17 62 ak 77 288 80 59 Pape Diouf la ñu gën ko xam si Daaru Salaam dal jàmm ku ñëw ma dalal la jàmm si kàttanu yàlla maa ngi bëgg waa marché Jimbo bi yëpp nag bu baax a baax di sant waa télé bi bu wér a wér di leen jaajëfal